sëñ Saam nekkoon nag koo xam ne sëñ Tuubaa ci boppam soññoon na maam ci gane ak àdduna waaye way juróom jigéen ñett na ma nee na ma bi sëñ Saam nekkee ci moom dëkk muy gane àdduna nee na moom soxna si boppam lépp lu war a xew ci jamono ji daan teg bëtam bi sëñ Saam ganee àdduna gisul dara nee na mu dem wax ko maam Cheikh ne ko waaw ki nekkoon ci yow wala amaloon ay bëtum ba mu ganee àdduna la ko nangu lii nag moom moo waxal boppam ma fekk ba maa ngi am na ko ñu wax sëñ maam Aliou ñu bari xam nañ ko fii am na ñëw ak daanaka sëñ Abdou Salaam kenn rek moo ko wax ci waa ci taal yi dégg nga moom waaw kenn rek la wax ci waa sëñ Saam mënuñu kaay ma baaxee bi sëñ Saam moo ñu wax kaay ma xamal ne suñu borom ba mu bindee ak na bu saa taxaw li cay xew boobu wax nañu loo xam ne fii ñu toll agsi nañ ci waaye am na ci loo xam ne wax nañu ko agsi guñ ci waaye mi ngi taxaw ñu ci teg suñu bët nii bokk na ci li nga xam ne fi moom amagul lii mu ñu wax ni yahud yi ni leen bokk Nasri defoon Zul Qarnayni defoon leen ko Hitler defoon dana am ku leen ko defal ñeenteel yoon waaye sax boobaa ci boppam képp ko fekkee xamal ne at yu néew moo des ci àdduna bi loolu tàmbali na liggéey crise bii am Europe 92 la ko njëkk a wax ni ko am dara ci Europe nga ne fexe investir ko Sénégal ndax des na at yu néew nit dina nekk Europe passe bu ko delloo Sénégal dëgg keroog am na ko doon bi ñu ngi Espagne bii def na ko sëñ bi de xam naa daa bëgg nekk Europe rek ndax yu si bari li nga xam ne daan xewal du mu ko daan waxee la day mel ne ku koy café waaye ñi nga xamoon dëgg xam nañ ne lépp lu mu café mooy la nga xam ne mu gën a gaaw loolu moom leer na loolu moom dana am ñun nag toog nañ mu wax ni képp koo xam ni defal nga ma lu tolloog wékkal ma sama mbubb naa warloo yow àjjana mas naa koy def li keneen daal di ñëw ku ñëw Aliou Mbengue def naa doom te la mën a fi wala mbokkam yi waaw nee naa bis sëñ Saam def na ko ubbil ma sama bunt bi rek mooy sa texeew am koo xam ne fekkee na ko ñëw ni ma man maa ko fekkee ñëw naa sëñ Saam di ko def comme sant boobu ko muy ak texeer man dem sant ma ne mu ko yow dama lay bàyyi sa sëriñ bee ba ngay ñëw parce que képp ku weddi affaire sëriñ teguloo ko fenn dafa ne ko bàyyi naa sa sëriñ bee mën na la ko danaa wax ni nag ci boppam bis liñ daan li xew nii rek ñi jàng ci réew arab bi doom la ci sëñ Saam sax maanaam doom yi magam la ñu jàng Arabie Saoudite bokk ci waaye tax na mu ñëwoon weddi lu bari ba ñëw di ko laaj ci affaire ram mënu ko ngir gën a gàttal képp koo xam ne daal ma doon képp ku ma daal doon waaw sëñ Ablaye yëpp ne xam na ko moom nekk na ma nee na sëñ Saam na ko wax ne suñu borom takkal na ma gaat boo xam ne ku ma gis texe koo xam ne gis naa ko nga texe kooku nag moom ngeen defal bis bii rawatina nag bokk ci kër sëñ Tuubaa teg ci kon dana yaakaaru loolu kon na wax ne nag suñu borom boole na ma ak sëñ Tuubaa ba sama dund yëpp dama koo jox addi waaw kon loolu ndax sëñ Tuubaa moom suñu borom da ko xéewale Sénégal waaye sëñ Saam yàlla da ko xéewale moom ndax keneen mënoon naa ñëw taj di ca du demee nii mu demee nañ ci bàyyi xel ndax amul dara loo xam ne nangu na ko wax ci boppam wala ci